jërëjëf mbokk yi, merci ak santaat yàlla ak saltige Arouna Tine, jërëjëf. Dañ koy sant bu baax parce que li waral sant ji mooy dañ koy félicité par rapport ak résultat yi nga xam ne mu ngi koy am. Dañ koy félicité par rapport ak ñi nga xam ni seen i tawat mu ngi koy saafaral ndax papaam loolu daan def. Kii nag nit la boo xam ni ñu ngi cosaanoo dëkk buñ naan Joba sëj bi Jungaan, ji doomi séeréer. Moo waral à chaque fois buy nuyoo day jiital kàllaama séeréer parce que ci loolu mooy cosaanam. Léeg-léeg sax buy def waxtaan da ngay déglu ci suuf benn genre woyi séeréer boo xam ni Sékou Sarr moo ko woy parce que moom loolu moo koy dundal. Kon nag xam-xam dafa am ni ko moom. Papaam moo daan faj waajuram fi mu nekk ci réew mi rawatina diwaanu Thiès Jungaan wala Ndakaaru. Nit ñi dañ ko daan rang, yàlla mayoon ko benn kësfu xam-xam boo xam ni bépp feebar bu waay masaana am, feebar boobu ci bitil la daan ñaan boo ko naanee mu dañ. Ak feebar boo mën a am nag loolu xam-xam la, yàlla moo koy maye. Kooku moom mooy Sadiga Arouna Tine. Doomam nag moom ngeen jàkkaarloo nii. Doomam jël li nga xam ne mooy xam-xam bi, bi waajuram génnee àdduna bi daw waajuram feebaree fekk ko fi. Bitim réew lu ko fekk mu ñibbisi parce que gisoon na li waroon a xew. Bi mu ñibbisee ci liy xew di xew, yàlla dogal nag yàlla dénk ko bagaas yi. Tey nag dinañ waxtaan ak moom lu bari ah. Cas bi nga xam ne mi ngi xew ci actualité yéen a ngi koy gis. Mbirum politique def na woon du ci wax. Waaye ki nga xam ne moom mooy ci mbirum Lamb Arafas, am na benn mbir boo xam ne xale la ñu naan ko Arafas. Mujj na bëri ci combat yi yoo xam ne am na ci victoire. Waaye nag après ça à chaque fois dañuy gis ni coow day faral di topp booy bi. Yu mel noonu en général su amee dañuy gis ni coow da koy faral di topp wala fitna wala ay mbir. Alors loolu nag comme xas na ba am, gis ngeen ni yëf yi demee. Tey ji war na ci waxtaan ak moom lan moo topp xale bi. Kooku moom mooy Sadiga Arouna Tine. Li ci des nag mooy wàllu xam-xam. Ci xam-xam bi la ñuy njëkkee parce que loolu la ko waajuram bàyyee mu ciy dimbali sénégalais yi. Moo xam mbirum nopp, mbirum papier, mbirum li nga xamante ne si moo jëm ci wàllu bayre parce que am na ñu jaay te mënuñoo am dara. Moo xamit lu jëm ci li nga xam ni moom mooy mbirum woot nit parce que ñu bari seen doom yi dañuy mandi di tux yamba nekk ci ay problème bitim réew te leen te xamatuñ ci lan lañ nekk. Kon kooku mooy Sadiga Arouna Tine. Loxo bu bënn dinañ ci waxtaan ak moom li nga xam ne moom mooy tëj nit ba dootul wax. Am na lu mu ci war a wax ci secret sëru muuma, dinañ ci waxtaan ak moom ak lan moo indi ay sara njëriñu sarax. Jërëjëf. Asalaamaaleykum. Fogaloo séeréer mais simnaanu li lem taan jokkaanu na jal ñun ñaana naa fop jam. Moo kii ne ref na kam adduna nañ yaa sam doogo ci doomu jam waaw. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu ñëpp, di ñaanal Sénégal jàmm. Fu waay mën a nekk si àdduna bi rek yal na la suñu borom taxaw lu waay di wut, yal na la ko suñu borom may, di nuyu ñëpp, di ñaan jàmm si Sénégal waaw. Ayca looy nuyu ak sa mbokk séeréer yi ndax comme niñ ko waxee comme d' habitude. Waaw mais sim naa di jokkaa dina jàll ñu xëy naa fop jam waaw. Moo kii ne an na ref rek yaa sa moo jig jam. Koo kii ne ni waada ni na waada yaa sa ma dugg a xembasaan ngati yaa sa ma dugg a ci woon kaaga waaw. Ay mbokk yi moom léegi nag dañuy waxtaan ak yow ci wàllu xam-xam bala ñuy ñëw ci mbirum Arafas. Mbirum xam-xam bi bëgg naa ci ñëw ci sa waajur, sa diggante ak moom, feebar yi nga xam ni daan na ko dimbali doomu aadama yi tey ba yëf yi yegsi ci yow sa digganteeg sa waay ju. Waaw kooku moom sama nit la woon. Lu bëri boolañu muy diggante ci fel buy am diggante waajur ak doom ak yërmane bi mu amoon ci moom ak aussi lu ñu liye woon connexion bu doon dox sama digganteeg moom peut être xëy na ci wàllu baatim doon ko gis moom waaw. Mu nekkoon nitu yàlla, nitu yàlla la woon, nekkoon nit koo xam ne moom lii may def lii sax man du ma ko def loolu li may faj nii dan damay dimbale nit ñi comme ni nga koy faral di waxee. Man bugguma ko dëgg yàlla dama koy wax franchement man lii bugguma ko parce que man wutu voilà. Mais dafa nekk loo xam ne buñ may lu fi nekk la rek manoo xëy yow fekk fi nit ñi dem liggéey bàyyi leen fii doo leen faj bandi ñi ñëw fii di la seet si doo leen réservoir manul nekk. Il faut da ngay obligé réservoir ñooy yëpp soo ko dem sa liggéey xam nga sama liggéey nu mu dem voilà. Dëgg waaw moom paa bi daawul woon def lii
li lañu wowe xam xam bu ñuul xam xamu sungu ay yuñu yoyu bu daw ko won def mom mbiru yalla rek la doon utiliser da won joxe sungu da won joxe dar yalla la doon ñaan mais nit nak aduna xam xam mom garab bu meñ am ay dom da nga gis dom go xamne dom yu mag dom yu xay gi ñorogul yeb ci garab gi lay nek waaw ren day fekk dal waaw deug la mi mbir la mo xamni bëggloko sa wajur lam daan def bu ma saana tibbu sax suuf jox la so deme mu def mu don dara sa wajur yalla ko yalla denkon ci walu xam xam la batine kessfu la won nitu yalla la won secret bi nga xamni nak moy lu bare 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 nek ci yow ci sa wajur nga ko jëlé ba ci mbirum febrari la bëgg ñu ñëw ci febrar yo xamni japp nga ni yi sa wajur dal nako fajj ba legi mo nek ci yow parce que deug la amna ñu bari ñi ñew fi ño xamni dañuy febar ñew fa sa wajur dan ab ak ñom nga aw fa ak ñom ñu wër kon yam febar nga japp ni bu nit ki ñewé nga dimbalu ko ci bitel bi sa wajur dan joxal bitel bobu bari na febar yu muy fajj febaru yo xamne da ngay dem hôpital sonu ba do ci am résultat mais bo ñewé buñu jox la bouteille bobu boko utiliser fever bobu day dañ bokku na ci bat de diabète da koy fajj complètement da koy dindi mu set wicc lolu mom amul benn wéranté bo ñewé buñu jox la ko boko utiliser bo amé diabète bi day jeex tension da koy wacce waaw da wacce tension yaram bu xasset ndoxum siti bouteul bi dakoy didi bu mu set wej koku mom ñepp xam nañ ci dara lolu bobu mo la wan na Senegal ñepp xam nañ bo tax du bi nga ñewé da ngay na fekk mu jeex lo indi du doy nit ñi dañuy joggé fu na ñew diko parce que gis nañ ni biti li nit ñi Senegalais yi dañ daan rang ba ci biti kenn daawul am fo xaj ndax yenn fièvre yi te bitel bi secret bi ñu ci jaaxal run lan moy problème bi yalla mayena ndax te lu mëna doon su touflé lu muy touflé touflé ko ci bidel bi da ngay sentir ne la nga nan am na lu nekkon ci yow dañ wa lolu xam nga manul ñak ci aduna moy luma koy wax luma koy faral di waxe chaque jour xam xam yi bu amatul ci aduna bi rek suñu borom da fi jëlé aduna fa mu fi am mu nekk xam xam go xamni nak xam xam bu wër bu wër bu wër te wër waaw parce que luñ fi fekk la te lolu ñuko fi kuko fi baye amna fu mu ko jelle won ba fu mu joge mu don ci lu wër motax bouteille bi ak lo meuna lu ne lay deg leg leg nit wo la bitim rew na ma o bouteille bi secret bi lan la exactement yaakar na sax li mom c'est miracle la bo xamne ken meuna ko wax wa tuba bi sax dañ ko fi jël ci tuba bi ay tuba dañ ko fi jël ci parce que amna benni way bo xamne diabète moko sonalon bu fi ñewé bobu utiliser bobu mu démat ci tubab yi ñu ne ko fofa jox ñooñu dañ koy fi jël ci tout temps d'accord té lima jaaxal moy ak sa taux de sucre fu mu mënti tollu bu jëlé bi jël ci tollu boko jëlé dématal lolu kay ku ko wédi mom ñewal nga jël nga dem hôpital rek nga xol boko jëlé ba par rek demal hôpital xol sa sucre fu mu tollu da nga lu wéran ak yeneen fièvre hein bu féké ko xamni tamit da nga lek ñam wala dara doon da jëlé bitel bi soko nané day jënnat parce que lélé nga dem ñu jox la ñam lo xamni di ko lek fu nga dugg fa pour faju benen bi moy ci mbirum nopp arum nga bal ñu ñun ñoo la forcé sénégalais yi ba sax ci say cadeau boy wax da fay melni li ngay bëggo ko buñ lay laaj sax da ngay melni kuy gaaw paré pour jup pour dem sax yoon parce que da ngay décourager bëggul wol yi mais sénégalais amatuñu pexé ali sénégalais amatuñu pexé té bëri na ay client yu lay wo nan la jaarna fu né sama soxlo bi téwé nit jaarna jom gisuma nga né len loolu xamulén ko parce que bo dajé ko xamul mo waral ngay wër téméri personne kon fo nga dimbali sénégalais mbirum nopp li tax ma laaj mako moy bëri na ño xamné ay borom yi jëkkeur lañ woon perte nañ sen borom kër ci liggéey bo xamni dañ leen ko def amna ño xamni sen jabar dañu xey rek dem sen yoon ta xamul lan motax ñu dem amna ko xamni do na nek ak jigen diko defal lu ne mu jigi ndaw ci nako dom do sey
wala lek nit ki ba paré nako do suñu sey yow té mbirum nop amna ci ñaari façon secret yoy liggéey té newna koko defal parce que li xam xam bi lu nekkul ci sa wajur la koko defal té gisul ak façon biñ ko liggéey mo jëk jaaxal sénégalais moy sa photo ak sa photo jëm ji la soxla soxla wu ma tour liggéey ko sandi ko geej jëf fi soti lolu moma jaaxal mu bëgg tay nga léral ko sénégalais li ngay nopp mom amna lo xamné mom luma koy waxé tout temps rek lolu mom ñu lu fi yalla def nopp boole nit liggéey photo bi na xeyna dafa nek lo xamné xeyna mo gëna gaaw de gëna yag mais bari nay façon lolu mom boole ay nit ku na xam nga sa bop mais sénégal ba mu daj lolu man mako fi mak fi mak du boko fey dem xam ki xam na mu dem boole nit ak nit waaw ngi xam nañ ci dara tass boole jubo ligue boole ay nit ñu and lolu mom sénégal ba mu daj aw man mako fi mak parce que dama xam fuma jëlé lolu ak nu muy défé effet ak nit ñi makoy défal luñ ci wax té ñoñu dañuy wër sénégal amna ci ñu xam dañuy wër sénégal yépp da naka ñu soga ñew su boko défé nga apprécier waaw ak séparation bi lu meunti yag ki perte jëkërëm ak bëri na sax ay résultats yu am ñun xam nañ ci dara mais lima jaaxal moy da ngay gis ño xamné dañuy perte seen jëkër pendant 17 ans wala 7 ans wala 5 ans mais yow li ngay def soko défé day japp far force day japp kon dafa laaj secret waaw secret la bu dëgg mais nak amna ay affaire ci biir waaw lolu daf may arrivé parce que mbir mi fa xam xam yi fofu lañuy wuté day am nit ñoo xamné pour nga jappalé c'est une grand problème man nga ci nek ñetti fan do ko mëna japp parce que bu féké da ngay def li ngay def dem saniko geej koku du liggéey bi dang ko yok ci guddi nga koy tambalé ba paré xol ba xam waaw ñooñu suma la mënta jappé côté gogou amna fénen fi mo mëna jaar buma jappalé mais wiri dal jarindar fo mo japp wiri jarindar moy ki nga xamni bëgg na jotaat soxnam wala ndawam si wala borom kërëm ñu jallu fofu dañ lay déggi tamit nga naan def dara mu doon dara won wala nga tëtt bëggul ñu la garab sangam défé ko nangam def nangam mu soti waaw moy li ma lay wax sank rek xam nga li mo li dama koy répéter diko répéter waat nit ñi lañuy jaawale mara wala ak ku yalla may carrément man duma ñaan duma serigne na leer serigne li ñu def serigne lañ ko mëna tuddé mais serigne moy ko xamné day tok naan nit ñi fay leen ma deug lo di liggéey bu wut xaaliss boyo la ilaha illallah man xam nga sama liggéey bu deug mais li dafa nek lu fi nek lo xamné c'est une quelque chose la bo xamné c'est vrai mais dafa am luñu jaaxal moy ci ciossanu sérel yeen par rapport bo ci famille bi nga bok tin sa wajur yi dama gis ni fokus wulen ci comme li nga wax ni quoi comme ni gaay di def wote nan fay len wala nagam dedet bu wesso sarax yu ngeen di gennel do ma dama dañ ñu waxtan ci jarignu sarax parce que fa lañu tejé émission bi mais à chaque fois da ngay dakh affaire bi manam gëmo ñi nit di wote di lacc xaaliss à chaque fois ya nga dakh lu waaw lo man mom sincèrement bëgguma ko wax deug yalla bëgguma ko man suma yéwo damay gis fi fess de dit ñi ñew lolu sax ci problème la may def mais damay taw xalaat do bu yag mané natula gis nga Mohamed way xam amna lo xamni duñ ko jang amna lo xamni duñ ko tapalé xam day nek ci yow mu doon deug ko koy xam mu doon deug bu nekké deug mu nga xamné man mi yorna dara lolou dafa neex deug la té man damay tok man fuk man dana balbala man mo liggéey dara man nekk man ciondong 3 heures du matin ma tok ngir nek sama xel li dama bëgg li doon am wala ki li am ma nekk ci lolu bala démé bi suma yéwo lima bëgg ci lolu non la kay la ilaha illallah allahu akbar
wala nga gis nit ko xamne day taw ñew dafa tejum bi sa mbir dafa dox ma xol ma tal amna ño xamne tay ji gis ñaata auto la yor ñaata auto le mu mat 15 amna yo xamne jëndumako dañ makoy may te ñu makoy jox buñ fi ñew deureum lañu amul won deureum ngay gis ay charax yu dag nga fi ñewé la ilaha illallah allahu akbar waaw wala wala bo ñewé ñu defaral sa sa affaire sa kayit bu su bo amul ay kayit bo ñewé ma ñu ma xol numa def sa kayit kayit dox par force la waaw waaw bu amul papier amo papier sa bir doxul fi nga nek nga joko ak man du xam nga duli bir mi duli parce que boudé li du det mais ma def lolu mu am lolu mais dafa ben affaire buñu jaxal moy lélé lélé da ngay ñul kook lélé ñu fekk sa bëdi xonku choy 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 waaw nga bal ma nak waaw waaw xam nga nit mom boudé nit comme ñi li lo xamné boko yéno day dis activité business yi ci li ma nek jaayum souf ci jaayum terre bi li may def té man mënuma am temps ben yoon sama téléphone def moy sonal téléphone bi man ta 1 minute yu mu soné wol day deba dem ba appareil da ngay né man damay bir bi bu doonone comme bénni parti damay démissioner quoi pour mu mëna am sama bop ndax choro gi choro bu metté metté ngay négué choro sonu d'accord fi ñu lay déglo ni amna ko xamni domam mi ngi mandi wala muy tuxu yamba wala mu top yoon bu bon bi wala mu top ño xamni ay wajuram bëgguñu mu and ak ñom lu ci pexé waaw koku suma ko gisé ba même suma ko mënte gis suma xamé turum ak turu wajuram bu dé bu télu sangara mom boko rombé boko jubsé ma nga romb ko ak mom bo modul man nga xex ak mom té mako don nan day tok ñu man damay tej day gis jigen bu nekk ci kër sax ak wa kërëm du taxawalu rek kenn xamul lutax yu mel nonu dama lay dejj ci kër gi ba genn ci kër gi sax problème dañ ko dañay talal tayal dem bitik ba sax su bëggee liggéey waaw liggéey non manam xam nga dafa am jigéen ñuy sey dëgg la te duñu tok dëgg la ñu lay am zaar yoy bo ñëwé yoy dama dañ koy def mo xam muy tux mo xam muy naan mo xam muy and ak anando yu bon anando yu bon ben Paul ma ngi koy toy sama ben xarit waaw ko bokon na nek fu bari man ak mom ci biti ñu wax mané ko munema mu moy toj munema serreur yi naw rek lañ fi nekk mané ko poli ñu ne ko ñu serreur yi dafa am xam xam buñ la gis ñu te nekul ci yeen dama ko don toñ ko nga sama kallo waaw munew am lu mëna tele ci benn mbir bo xamne mom musna won nak ka defal ba ma faté ko sax mu moy expliquer nu mu démé won ak ndaw si ñu mu ko doon topé lepp ci xam xam lepp ci xam xam lepp ci xam xam ndaysan ay ci mbokki mi nonu koku moy salti bi arono tin wax deug yalla geej la amna sax benn bande bo xamné musna ko ci lajati mais mu ko tek ci wétam bande bobu xam nga lu ko waral moy lu mu ndondu la da neena fu ko tege ci wétam bu timis joté wala bu timis passé lepp li xaw ci rew mi da koy xam mirum tukki de ngeen lu ci boros ci walu papier ak ku mëna doon bu la ñaanel da ngay am papier leneen li moy dafa am genre musoru mumo yo xamni da ngoy faral di ko ci réssi ci wazam ñaan yalla ak loxo bu bon ko xamni mënul am dara rap da koy yakal fu mu liggéey ñu dax ko xaaliss mu am balangor mu lebi war 100 francs te du xam lan la waaw lolu day am da fay am yo xamne setan mom waxon na bëna mu ne ko seytane seytane koy fajj parce que liggey buñ la ko defé mbirum seytane lan la def kon mbirum seytane mo koy dindi da amna luñ lay mëna jox lolu boko raxaso sa xaaliss bok dootul bouger flak fayda boko fay jël waaw lolu mo ngi lo xamni su ko raxaso way ci loxom kon du jaaro du lenn da koy raxaso rek boko raxaso rek mom sa xaas mom fulak fayda moko fay jele waaw d'accord ayja benen bi moy ci walu am alu am na secret yo xamni ñewon na ci nam sa digi aronatine ni jakarot ak mom rek
li nekut lo xamni da nga daw wusi ñu ñun ñoo daw wusi la résultat yu am ci sénégalais yi xam xam bi nek ci yow yalla denk lako bagage yi ñoo yor ci ndimbalu yalla ti pass passu yalla yalla defal lako xam xam kenn duko jangi ndono la nga soko jangi waye lepp yalla defal nalako motax ñu lay proposer sénégalais pour nga dimbali len parce que amna ño xamni ñi ngi fi dila fekk ci kër gi nga leni dimbali te yalla tax mais amna ño xamni nekku ñu fi ñi ngi bitim rew xamatuñ fuñu jëm sa genre gi ya leen mëna dimbali te yalla tax te bari nga ci ay résultats kon yalla denk na la lol teranga yalla denk na la ay kër yalla denk na la ay auto comme nim ko waxe waye nak fu nga dimbali sénégalais yi lolou motax jafé jafé yi ñi ñew pour nga dimbali sénégalais ngir té yalla rek tax mais ginnaw buñ waxtané ci walu tuxum yamba ci domam te ci loxo bu bënn lan nga nak lo xamantene ci japp nga ni li waruñu lako laaj wayé bi nga gëna sé aduna sa digënté ak sa wajju dafa melni tok na ay fan gisatul waaw xam nga mom goor gi dafa nekkon sama nit comme nima la koy waxe rek lu beuri bolé ñu aussi batine bolé ñu parce que yalla don na ma won dara ma daw wo wax ko du leg leg sax dawal won def fan man na ko wax ci suba ci bala ngone mu gis lolu la ilaha illallah ala mu fonkon mo lol yalla ma won ko lol xam xam moma jele bitim rew mo ñewé dafa jarul bu jaral ko lu ne munema dem mom dotul mana da ngay tok eh si la tok continue sama liguey nek sama liguey waaw ay wa mais sa digenté ak sa wajur bi jigen bi nga gané sé aduna nga bal ñu ci xadd gi waru ñu lako wax waye dafa melni bi nga genn bi nga tok nga ay fan yo xamni sa wajur gisul ta bobu yaangi nek tout temps nga bal ñu ci kaddu gi wa xam nga dafa am yo xamne mom dafa waxon ne moy bima ko waxe wona bu kultu ci torop bu wax di lolu ndeysan bu watul may netali lolu dal wala motax tan baye non ci aruna dafa am ben façon listikhar bo xamne yang koy def ci bir image ni ngi gis ben lekkat bo xamne yang ko tek jël ben tamé tek ci souf def ci ndox leneen la ci bir duñ ko wax waye nit day nek Allah nga janok yefi bu dafa melni dafa jakarlo ak yow ba ñent baat loko ci wax dara du ci dañ waaw xamoleg leg damay gis ba may deg ñun naan set yaw dama dul dama yaakaar xena dañ dul deg wax ci wala dañ ko dul set man mo duma setal ken dama lay gissal la ilaha illallah li may wax di set ni comme xol nit ay mbiram lu ko té lu nekk ci mom lan mo koy tal lolu senegal bu mu daj li man kesse mako fi am allah te kuma ko joxul monoko am budé set gu leer bu mu daj parce que du lumay xol manam ñu lay junju pétaw bi fété na ki ni tukki la dedet damay jakar lok limay gis dila ko wax motax kuma mosa sétal rek dagay dema dem bané li mosuma ka gis dawlo fi ok légui ba lañuy avancer ci li nga xamni mo fi né ñu war ko waxtané yenn febar yi waxon nga ko legi AVC mara day tali parce que da ngeen nan setan da ci laxasu ko gis nañ sax ño xamni buñ daan ñew ci yow bekk lañuy ni mais buñu gën dañuy dox lolu mom mo ku dem ba amato yaakar ci say wër gu yaram doxé ay bekké lima lay ñaan rek dawal ñew ñu dimbalé la ABC bu bo xamné diiré wut lu mat fukki at ak juroom bo ñewé dama koy dindi bu diiré wul fukki at ak juroom bo ñewé dina ko dindi loolu la yalla dogal loolu mo fi nek xam xam bu wurtu wur amul ay wérante sax avant jarignu sarax jigen ñu bari mënu ñu am ci kër quoi te gis nañ yow bu dé dimanche la ci kër gi fi xalé ndaw yi jëri rek ñoy ñew jinné yi la wala rab yoon la parce que légui am ci kër yombul te gis na ni xalé yu bari jaar nañ ci yow am jëkër ci gën gi waaw lolu mom
suñu borom ñu ci defal tawfé ku tewa sey jigen bo ñewé suma lay joxé lima lay jox mu xol budé da nga am touti sarax yi nga wara gën nga gëné ko man da ngay am borom kër nu mu gëna gaawé lolu far force la xam xam bu woré rek nga tek ci force doolé bu baré do manam ay bol wala ay siwo duñu auto bo taxawon fi nga paré ay siwo bi lolu du tay auto xam xam bu woor lolu suma la defalé li ma lay defal jox lay sara boko defé nga am borom keur nu mu gëna gaay far force la ak lo teju teju parce que damay xam lu la té lolu lay xol ma jaar fofu wa tut Allahu akbar man jaxlena ndariñu sarax mais avant ndariñu sarax jigen ju mënta am dom koku mom man bari na ci sax ay turando yu bari koku bo ñewé yalla xamna ni barké billahi da ngay umb bo ñewé am dom bo mëne poser billahi wallahi bo ñewé japp c'est la première fois mu wat nga ñël julit Allahu lolu man mi koy daf may jaxal parce que leg nit na mo man bima toge bima taxawé ba tay man li même man duma la wax mais man mi koy def sa daf may mudja jaxal bo ñewé jappo barke alquran amul sawerante ñu gisit bo tijo say bir doxul bu may bo ñewé fi ba joxale li ma lay jox wallahi nga tijé ko sa mbir doxul dekk bitim rew sa affaire ma gene la ci lolou te du li du khalis lolou lu yalla def la ay ci mongok benen affaire buñu gëna yëm ci yow moy ndariñu sarax yi ngay gënné amna tektalu sarax yo xamni ndaysan motax dal aliw xam amna tektalu sarax yi ngay jël diko joxé sénégalais diko utiliser di ci gis résultat ak ku mëna doon mo xam nasaran ku mëna doon lan la mbir mi deug la ndono lo mais amna leneen lu lay dée parce que sarax bobu du jass manam du rombu ba paré tamit ni nga gisé no du baña rombu nonu lay nit ñi di gisé ni amna yo xamni bu ko nit ki défé teju Allahu akbar xam nga sarax lu am solo dafa am sarax yo xamni man na jëri ñëpp té boy saraxé yeni saraxé suñu borom dina la xel di won dina yok sa wor sek sa fan dina guttu té yéni musiba yu bari suñu borom dina la ci musal leg nga wut boutelu ndox bu sedd guuy wala boutelu ndox yu sedd guuy nga dem wék bérép nga jox len ñu naan sarax bobu ku koy def lak du la ray accident du la ray la ilaha illallah sarax bobu té itam ndox du la ray lolu man mako jox sénégalais yi waaw ci mo am nga xamni sama xol day tang sax du dañuy énervé rek di mel waaw ñoñu nak ñoñu seen sarax dafa am wax nga baat bu am solo ño xamne dañuy mer sax jour leg sax dañuy histoire ñoñu nañ dem wuti ay ndamaras diko saraxé ndamaras ni koy saraxé buñ koy def dina dem adam ba nit man na la di wax lu ne doko sax lijeent da ngay ne man sama xol bu bon bi ma yoro fu mu jaar ndama ras mo koy dindi saraxu ndama ras waaw wala wax ma yoro waaw legui mais papier dafa jafé té amna ño xamni yo do lon yonne dara mais da ngeen di genn lo ay tektal ñu genn ko parce que né nga xawma rawane je pense xam na mako tuddé que il faut nga tok ba yenn heure yi pour xamni ki yenn sarax la wara def waaw gis nga amna ño xamné surtout ñu nek bitim rew leg nga joge fi dem li nga andalon mu nekkone fi dila dimbali dang koy perte da nga dem frontière bo xamne dang fay wet moy waral man nga di liggey di sonu mais sa affaire du dox man nga tok lu mat 5 ans 10 ans 7 ans mano am ay papier ñoñu nak du luñ lay jox lolou du luñ lay jox pour nga sango lolou du fofu oh dafa am mom numa la koy waxe parfois dafa am pays bo xamne newul ci aduna bi dafa ci kaw la nek bu nit ñi di nelaw
ruuf yu bari dañ fay nekk. Voilà ko couleur rek xol ko fofu koku bo amé xamé turam xam turu wajulam boko xolé fofu di ngi gis boko se lepp luy doxal biram fofu dekk bobu nak koku li nga gis mom muy mom du mom du mom rawhanam dina la xibar li ak li ak li ngay def ngay sarxé pour affaire am dox pour mu jot ay papiers ay biram dox lolu nak bo don wër bo jëlone jooni ñaan kat lolu kenn nit le mo amé sirru bob Allahu akbar mo lay won ni oh di nga ci gis téméri personne di ñaan lu ci kay du soti té lolu du question manam nit ku day nekk ci nit ko xamé mo daqo jaamu yalla dedet man na nekk ci ab mandikat lolu bir la dé amna lo xamné mo man nga dajale jooni nit ci kenn nit rek la amé lolu nak sunu borom mokoy def ya Allah mi ngi koku moy salti ga arone sin mbokki waye nak do taggo te duñ la lacc ci biiru export muy walum adafas wax deug yalla sa yu ñewé permettre nga ñu waxtaan yo ci walu xam xam ndax nak tok bi li ciono giñ lay tek te bugguloko wax deug yalla nekkul lo xamni sax sa jot la temps sa temps mayuloko parce que yang ci yenen am nga yenen chose yo xamni yang koy def hein li la yalla denk ci walu souf bari na lu la yalla denk ci walu auto bari na ba ci fi ñu nek di waxtaan ak yow kër gi ya ko mom sa alalu ndono bay la ma sha Allah je touche du bois kon li ngay def dang koy def pour dimbali jamm yalla yi parce que da nga nan xeyna sarax sax bu muntona ñak ci doomu adama bi duma lal dram waye sarax doomu adama bi moko gennel bopam ndax yool gi mëna nango mais bala ngay taggo ada fas lan moy problème bi parce que mbeur la bo xamni xalé la amna ay moromam waye dafa amone touti sens bo xamni mi doon tok ñu gis ni teud na ñaar yoon kasso donte jombul kenn et puis xalé bi fi mu tollu ni newna lamb ji numu saturer djel ay millions diko fay ben meur bo xamni tollugul ci ben tonnerre bi ñu djegloko parcouram mu dan guuy yi danar guuy gi barki dem ñukoy outalat combat ñu acc ko non seulement CNG acc nako 1 an ba pare barki dem ñu deg ko ci boîte mi dem ba am fa don fa xex ñu japp ko yobbu ci kasso bi lan moy problème bi xam nga luñuy nane xar day wessu mboté deug la te aussi amna lo xamni nak moy lima lay wax rek amna lo xamne du teyef de la ilaha illallah gis nga leg leg ñu ngay ñu xaptal la ci ben mbir kasso mom ku fay duggu difa duggat li ci upp budul ndogal ligay japp na ha siñu ligay bu japp deug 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 do jog ci kasso ba te lu deewar doy war day fekk sax ñu ci upp ñu fay jaar ñeneen ligay lañ lay def wa mom amna lu ko top na rekile xol ay bokam ñu ñaanal ko parce que du deug deug la ñu dem ñu wutal ko ay ñaan te lamb dafa graw lamb dafa graw bu ko na def lolu te mom mu moytu parce que leg leg da ngay nek ci yoon di dem man nga tacce ak benen yoon mais bo jubalul dem sa yoon rek bo jadde yoon bobu ci Allah ba nga jëm gis nañ ko wa tayé waaw na rekile gëna yor esprit nit da xamni amna sax silam gëna yor esprit noble xam nga nit amna yeen yi jikko yi ngay comporto nit ni dañ lay sopp doole tay lool yeb man nañ tay ji yoy yeb man nañ mais lan ngay wax tamit ci boîte yi mu top parce que gis nañ ni temps passe dem na ben soirée wali sec ba videur bi téko est ce lool cër la ci mom par rapport bo bëgge nek yenn niveau yi star di béré wara nek roi des arts no waaw lolou moy li balay wax lolou yeb ñek il faut ngay gëna protéger sa bop ci agrandir sa bop nga tek sa bop kilifa budé da nga wara dem soirée yoyu en tant que star nga jaaral fi nga wara jaar xam nga borom scène bi wo waxtan ak mom amna fi ngay wara jaar ba nga doon nit ku noble sax mais pa ngay jaar fo wara jaar ba nga yexex buñu la yobbu kasso lo responsabilité du def yoy ñoy affaireu xalé la deug la affaireu xalé la fi muy waxe moy salti ga arodin arafas li nga wara def moy bayyi li nga xamni moy boîte yi mbeur nga war nga nek roi des arènes élections bi nga am xalé yu bari amuñu ko yaang ci lamb ji ñaata mbeur ñoo am licence te mënu ñoo bari am nga licence commencé am ben yoon yalla dimbali na la yaangi am succès bobu ko utiliser yekini bimu nekk roi des arènes musu daawul genn dem ay boîte modo mi ngi roi des arènes boko gis ci ay boîte amu kon donc nak bo beugé dem fenn fi il faut nga jema défor wat touti ñi ngi ñaanal wa réew mi yépp saltiga aronite mi ngi ñaanal wa réew mi ngal ngay ñaan réew mi yalla def fi jamm waaw di ñaanal ñépp
di ñaanal réew mi di ñaanal gouvernement bi suñu borom taxawul gan leena taxaw d'accord man nak moy limay faral di wax man yalla daf may won te damay lu may won dama koy gis nga amna ben leader sénégalais nañ ko ba gëna baye xel koku de yalla won nama mom mu tabax juma ju mak ci diggu sénégal ñu fay note xam nga lolu moy lan te gis na kër gu mu rombu ay kër gu mu rombu da koy défar ba mu rafet peinture ka jox wa kër gi ay seen bagage mu continuer lolu day woné né koku bëss xox waaw du question ay politique détail damay wax lu moy yalla won beni boy la parla ci boy pap jibril fall mel gis nga koku bu sénégal djumon ba mu tey sénégal buñ ko joxone sénégal wala bok ñu am fuñ ko tek poste fo xamné man doxal sénégal buñ ko reccu man mag yalla mako won waxumako sama yonewul ci mom yalla ma won lolu atant que man saltigi lima yalla won xam bokuna ci mom bokuna ci mëna nit ñoo xamné ñoo mëna yoré sénégal ba aduna bi yépp naw ko di pap jibril fall ak lu mëna xew d'accord waaw ali jerejeuf kon ñu ngi nuyu sénégalais yépp ak saltigi arante di len tagu nak parce que vraiment li nek ci mom dafa bari té xajul ci émission bi jere ngeen jëf merci beaucoup.